asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal di amaan mbégte ñëwaataat àndaat ak yéen ci bind yi nga xamante ne si moom la ñuy def ci xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal xam-xamu bidiw comme ni nga xamante ne si noonu lañu ko baaxoo di def ak yéen bidiw boo xamante ne si génn na rek ñu ñëw waxtaane ko moom ci boppam ak yi nga xamante ne si moom moo ciy xew incha allah def nañ ko ci bidiwu jaddu bi muy capricorne bi naka noonu it bidiwu dalwu bi bidiwu poisson bi nga xamante ne si moom la ñu mujjee waxtaane tey kon ñu bëgg a waxtaane bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xamlu muy bidiwu bélier mu nekk bidiw bu am solo ndax moom mooy première ci ni nga xamante ne si noonu la mbir yi di doxee ci ñun kon bidiwu xamlu boobu muy bidiwu bélier bi moom lañ fas yéene waxtaan ak yéen incha allah danañ waxtaane tey bidiwu xamlu bi ci boppam naka noonu it xew-xew yi nga xamante ne si njortu nañ ne mën na ci am danañ waxtaane yenn ci bidiw yi nga xamante ne si moom mooy dox ci biiram muy kawaakibu sayaara yi nga xamante ne si moom lay àndal naka noonu it danañu waxtaane manazil yi nga xamante ne si moom mooy ànd ak moom ak rawxaan yi ak tur yàlla yi nga xamante ne si mën nañ di ko sikar diiran ñuy nekk ci li nga xamante ne si muy bidiwu xamlu bi naka noonu it danañu waxtaane ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy tuddee waa bélier mooy ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci xamlu ci boppam naka noonu it sarax yi nga xamante ne si mën nañ di ko def ak sarax yi nga xamante ne si mën nañ ko def diiran ñuy nekk ci bidiw bi waaye tamit duñu fàtte li nga xamante ne si amal na solo lu baree bari muy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu xamlu yan xeeru jaaro mooy yi nga xamante ne si moom la ñu war a takk ak tamit ñi nga xamante ne si ñoom la ñu war a àndandool ci wàllu sëy ci wàllu relation ak ci wàllu liggéey incha allah bidiwu xamlu di bidiwu bélier moom mooy bidiw bi nga xamante ne si moom mooy numéro 1 ci fukki bidiw yi ak ñaar ci les signes zodiaques mu nekk bidiw bu am solo boo xamante ne si mi ngi commencé ren ji ci 20 mars ba ci 19 avril dafa nekk bidiw boo xamante ne si nag dafay mandargaal ne dafay dugg ci li nga xamante ne si moom mooy ar-rabi kon dañuy génn ci saison bi nga xamante ne si moom mooy chita yi dugg ci saison bi nga xamante ne si moom mooy rabi mu nekk lu am solo mu dokk ci bidiw yi nga xamante ne si it bidiwu nday joor la comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee waaye tamit at mi ci lay commencé ci ñi nga xamante ne si dañuy bàyyi xel bu baax a baax xam-xamu bidiw di wàllu astrologie ci li nga xamante ne si moom la ci saison yi di commencé nag dafa am loo xamante ne si bari na ci coow ci ñi nga xamante ne si ñooy yëngu ci wàllu xam-xamu bidiw liñ siy coow parce que ñenn ñi dañuy jàpp que ne 21 mars mooy li nga xamante ne si moom la bidiwu xamlu bi war a commencé mais jamono ji lu ëpp dañuy jàpp que ne 20 mars mooy li nga xamante ne si ci la bidiwu xamlu di bélier di commencé ndax dafa am benn coppite boo xamante ne si dafa am ci li nga xamante ne si moom mooy doxalin bi te loolu coppite boobu ñu ngi koy commencé seetlu depuis 2008 ba sax dina dem ba 2044 nga xamante ne si période boobu yëpp ñu ci bari dañu jàpp que ne bidiwu xamlu bi ak saison bi nga xamante ne si mooy printemps ñoom dañuy commencé ci li nga xamante ne si mooy 20 mars au lieu ñuy commencé ci 21 mars donte que ne am na ñu bëree bëri ci wàllu astrologie ci wàllu astronomie ñoom dañuy jàpp ba tey 21 mars li ci ëpp bu ñu jàngee ci téere yi li ñuy jox mooy 21 mars waaye nag mën nañ jàpp que ne 20 mars mooy date bi nga xamante ne si ñu baree bëri ci la ñuy sukkandiko 20 mars bi sax am na xew-xew bu am solo boo xamante ne si am na ci te ñu baree bëri di ko bàyyi xel mu nekk date boo xamante ne si guddi gi ak bëccëg bi ñoom ñooy tolloo mu nekk date boo xamante ne si guddi gi ak bëccëg bi ñoom ñooy tolloo te loolu dañuy wax que ne ñaari yoon rek lay am ci at mi muy 22 septembre ak li nga xamante ne si mooy 20 mars te loolu sax boo jàngee lu baree bari ci téere yi 21 mars moom lañ daan wax ne loolu ci lay am waaye ñu ci bari dañu jàpp ne at yi au lieu que ñu ci bari dañuy jàpp ne at yi au lieu que muy nekk 21 mars 20 mars lay doon voilà loolu bokk na ci li nga xamante ne si it sew-sew la boo xamante ne si ñu bari ñoo ngi koy bàyyi xel mu nekk loo xamante ne si lu raar la muy faral di am kon gis nga ne 20 mars bidiw yi nga xamante ne si dañu nekk côté ndeyjoor ñoom ci la ñuy commencé ba li nga xamante ne si mooy 22 septembre ñu jeexal bu ko defee bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk wetu càmmoñ ñoom dañuy daal di jël kon mu nekk loo xamante ne si lu am solo la lu jar a bàyyi xel la ci ñi nga xamante ne si dañuy gëstu xam-xam bi di xam-xamu bidiw bidiw bélier nag nekk na bidiw boo xamante ne si moom mooy bidiw bu njëkk ci li nga xamante ne si mooy les signes astrologiques moom mooy numéro 1 comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee moom nag mi ngi ñëw ci 20 mars ba 20 avril kon ki nga xamante ne si dafa judd ci bidiw boobu dañuy jàpp que ne tabian sawara la maanaam natiiru sawara la kawaakibu sayaara bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner moom dafay nekk mirrix dana nekk ci moom ci daraja tasiya asara maanaam ci daraja 19 moom nag saraf lay taxawaale ci moom maanaam dafay nekk bidiw boo xamante ne si dafay baax ci moom donte ka ren jàpp nañ ne du def effet bu baax a baax nekk na bidiw boo xamante ne si it
nekk na burju boo xamante ne si it suxal bi dafay suxoote ci moom waaye disuru njëkk yi rek mooy li nga xamante ne si moom la fiy def kon foofu mën nañ jàpp que ne attention période bi nga xamante ne si moom la ñuy def ci wàllu élection wax dëgg yàlla nekkul période boo xamante ne si bu baax la nekkul période boo xamante ne si bu gën la ci réew mi waaye tamit dana wabaale ci bidiw bi nga xamante ne si mooy suhrata nga xamante ne si rendit dina def effet bu ama am solo ci moom incha allah kon xew-xew yi nga xamante ne si moom lañ ci gën a séntu comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee ñu ngi jëm ci élection incha allah li ñu man rek mooy ñu ñaan yàlla mu defal ñu élection yoo xamante ne si yu sedd lay doon élection yoo xamante ne si Sénégal moom moo ci gagné élection yoo xamante ne si ki nga xamante ne si moom mooy falu ala kulli xaalin bu fekkente ne si élection am na comme ni ñu ko xamee coppite dafay am benn président jug beneen président ñëw toog yàlla na yàlla def mu nekk président boo xamante ne si moo gën ci ñun moo gën ci réew mi moo gën ci suñu wàllu sécurité moo gën ci suñu wàllu am-am waaye tamit moo gën ci suñu wàllu dëkkandoo moo gën tamit ci suñu wàllu pas-pas yàlla ñu ko yàlla defal yàlla mën na ko ñun suñu ay carte rek la ñuy yor di woote waaye moom nguur mbiru yàlla la suñu borom mooy fal ki nga xamante ne si moo ko sopp yàlla na fal ki nga xamante ne si moom moo gën ci suñu réew ala kulli xaalin loolu la ñuy ñaan te loolu mooy li nga xamante ne si ñëpp moom la ñu war a ñaan bu ko defee bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiw xamlu nag ci manaasil yi nga xamante ne si moom lay àndal si ñetti manaasil yi nga xamante ne si moom mooy dox ci moom mën na nekk manaasil bi nga xamante ne si mooy chartin ak batin ak charaya mu nekk ñetti manaasil yi nga xamante ne si ñoom ñoo jiitu ci at mi comme ni ma ko waxee léegi li nga xamante ne si mooy burj yi ni ñuy doxee manaasil yi it noonu la ñuy doxee ñaar fukk lañ ak juróom-ñett yoo xamante ne si dañu am solo ci ki nga xamante ne si dafay def ilmul asrar mu xam ko bu baax a baax ndax loolu dina ko dimbali mu mën a jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy rawhaniya damay faral di wax ne xam-xamu astrologie ki nga xamante ne si moom moo ci mën a jariñu dëgg-dëgg bañ a topp yenn yi nga xamante ne si dañ koy faral di wax mu nekk yoo xamante ne si yu ñu inventé la te presque amul njariñ ki nga xamante ne si moo ci jariñu dëgg-dëgg mën ko contrôler mooy ki nga xamante ne si xam na li nga xamante ne si moom mooy manaasil yi tabixa yi am na solo kawaakibu sayaara yi am na solo burj yi am na solo ndax lu ci nekk am na loo xamante ne si moom la lay tegtal mais kawaakibu sayaara yi mooy mais manaasil yi mooy li nga xamante ne si moom moo lay dimbali dëgg-dëgg ba fi nga bëgg àgg nga mën fa àgg incha allah kon ñetti manaasil mooy yi nga xamante ne si moom moo ciy dox ren muy manaasil bii di chartin ak batin ak saraya manaasil bi nga xamante ne si moom mooy chartin moom dina fi nekk diggante bi nga xamante ne si mooy 20 mars ba li nga xamante ne si mooy 1er avril moom mu dem bu demee manaasil bi nga xamante ne si moom mooy batin moom mooy ñëw nekk fi ba li nga xamante ne si mooy 14 avril bu ko defee saraya mooy bi nga xamante ne si moom mooy mottali bi di xamlu bi moom 4 jours rek la fiy def kon gis nga ñaari manaasil yu njëkk yi bu ci nekk 13 jours nga fiy def bu ko defee nga daal di jeexal beneen bi ci des moom mooy daal di ñëw kon bu fekkente ne si dañu dugg ci manaasil bi nga xamante ne si moom mooy charatin mu nekk manaasil bu am solo comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko xamee nga xamante ne si moom mooy dafay représenté xarafu alif muy xaraf bi nga xamante ne si moom moo jiitu ci xurufu abajad yi ndax li nga xamante ne si mooy xurufu abajad yi 28 la dañu ko tënk ci li nga xamante ne si mooy 28 manaasil yi nga xamante ne si moom mooy dox ci at mi mu nekk loo xamante ne si am na solo jar naa bàyyi xel bu baax a baax kon ci asmaawu barxatitin tur bi nga xamante ne si moom moo si jiitu muy rawxaan bi nga xamante ne si mooy barxatihin bu am solo la ñu baree bari dañuy wax ne moom dafay tekki li nga xamante ne si mooy tur yàlla bii di qudduusu am na ñuy wax ne dafay tekki li nga xamante ne si moom mooy suboohu mu nekk tur boo xamante ne si bu am solo la kaaraange la torop si jigéen boo xamante ne si dafa tollu diggante moom boo ko bindee fanweeri yoon bindal ko jigéen bi nga xamante ne si dafa tollu diggante mu takk ko suñ borom dina ko aar dina ko musal ba diiran amu bi yëpp du am benn jafe-jafe te borom bi dina ko defal mu am doom boo xamante ne si bu gaaw a gaaw la kon lu am solo la ci côté boobu ba tey tur boobu nga xamante ne si mooy barxatihin mu nekk tur boo xamante ne si yi def la saar xam nañu ko ki nga xamante ne si daf koy jàng bis bu set téeméeri yoon ba mu mat ñeent fukki fan dañuy wax ne kooku suñ borom dina ko ubbil wërsëg bu yaatoo yaatu boo xamante ne si dafay jóge ci doomu aadama yi di jëm si ci moom naka noonu it ki nga xamante ne si dafa gaaw a fàtte maanaam dañuy wax ne lépp lu mu jàng daf koy fàtte dafay fàtte lu baree bari dañuy jël tur boobu ñu bind ko juróom-ñaari yoon ci loxom ci daa wala ci big fatur bu ko defee mu mar ko suñ borom dina ko musal ci musiba boobu nga xamante ne si lu baree bari ci nit ñi dal na leen kon bokk na ci rawxaan yi nga xamante ne si lu am solo la nga xamante ne si moom moo ànd ak manaasil bi di charatin wala sartin comme ni ko ñenn ñi di waxe wala annutha di nga xamante ne si noonu la ñu koy waxe ñaareelu manaasil bi mooy manaasil bi nga xamante ne si moom mooy batin moom nag ci asmaawu barxatitin mi ngi ànd ak tur bii nga xamante ne si mooy karirin mu nekk ñaareelu tur nekk ci xarafu ba
naka noonu it mu nekk tur boo xamante ne si li muy tekki mu nekk turu rawxaan boo xamante ne si li muy tekki mooy turu yàlla bii di yaa allahu muy ismu saadi mu nekk tur boo xamante ne si bu ama am solo la bu bëree bëri doole la dañuy wax ne baatu karirin képp koo xamante ne si da nga koy jàng bis bu set téeméeri yoon suñu borom daf lay boole jinne yoo xamante ne si dañ lay liggéeyal te duñu la lor naka noonu it kenn du la mën a lor mu nekk tur boo xamante ne si bu bëri secret la bu ama am solo la naka noonu it ki nga xamante ne si dafay denc xaalisam bañ mu sànku bañ mu lakk bañ ñu sàcc ko bañ mu yàqu bu bindee baat bii di karirin 11 fois fukki yoon ak benn mu boole ko ak moom incha allah alal jooju dafay nekk loo xamante ne si lu sàmm lay doon ba kenn du ko mën a yàq naka noonu it tur bii bu fekkente ne si da nga ko bind 17 fois nga sëlmoo ko wànnent du la yomb te itam suñu borom mën na la sàmmal say bët ba bët yooyu du gumba te it bari na feebaru bët yoo xamante ne si dinañ ko ci faj ci ki nga xamante ne si dafay bind tur boobu nga xamante ne si mooy karirin te muy tekki yaa allahu mu bind ko 17 fois di ko faral di sëlmoo kooku suñu borom mën na ko sàmmal ay bëtam ba yenn ci feebar yi du ko daal naka noonu ki nga xamante ne si dafa bind ñaari tur yi nga xamante ne si moom moo jiitu ci asmaawu barxatitin muy barxatihin ak karirin mu wis ko ci ndox def ko ci marchandise moo xamante ne si daf koy jaay dañuy wax ne marchandise boobu suñu borom mën na ko yombal mu jaar ñetteelu manaasil bi nga xamante ne si dafay nekk ci bidiwu xamlu tamit moom 4 jours rek mooy li nga xamante ne si moom la fiy def mooy manaasil bi nga xamante ne si moom mooy charaya nekk ñetteelu manaasil ci manaasil yi moom nag mi ngi ànd ak ci asmaawu barxatitin tur bi nga xamante ne si mooy tàddaleexin mu nekk tur boo xamante ne si dafa am solo ci wàllu rawhaniya bu ñu xam la ci mbir yu baree bari mu nekk tur boo xamante ne si dafay faral di tekki ci tur yàlla yi li nga xamante ne si mooy suboohun xudoosun comme ni ko ñenn ñi di waxee am na ñoo xamante ne si dañuy wax ne dafay tekki alxabiru waaye tamit tur bi nga xamante ne si moom moo ci gën a fees mu nekk mu jiiru mu nekk tur boo xamante ne si bu am solo la tur bi nga xamante ne si mooy taddulayhin moom it képp koo xamante ne si da nga ko bind juróom-ñaar fukki yoon comme ni ñu koy waxee rawatina période bi nga xamante ne si dañu nekk ci bidiwu saraya bi nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon nga def ko càngat ba pare di si naan pendant ñetti fan incha allah dañuy wax ne kooku du nekk koo xamante ne si ku faatu la mukk lu dul dafa bokk si ñi nga xamante ne si dañu ëpp wërsëg nag noonu it baat bi di taddulayhin bari na ay secret lool ci wàllu jigéen boo xamante ne si dafa bëgg borom kër wala tamit góor boo xamante ne si dafa bëgg soxna mu jafe ko naka noonu it dañuy wax ne ki nga xamante ne si dafa boole li nga xamante ne si moom mooy ñetti baat yu njëkk yi ci asmaawu barxatihin muy barxatihin karirin ak tadlihin mu koy faral di sikar dana nekk koo xamante ne si ku am jagle lay doon ci wàllu rawxaaniya moo xam rawxaan yi nga xamante ne si dañu féete kaw muy alxulwiya wala rawxaan yi nga xamante ne si dañu féete suuf muy as sufliya kon asmaawu barxatihin nekk na li nga xamante ne si dafay ànd ak bidiw yi bokk ci li nga xamante ne si moo ëpp solo ci wàllu xilmul asrar képp koo xamante ne si xam nga ko te di ko jëfandikoo lépp loo xamante ne si bëgg nga ko mën nga ko ci def incha allah kon ma ñëw rek ci ñi nga xamante ne si ñoom moom waxtaan wi muy li nga xamante ne si mooy bélier ala kulli haalin tuuti rek laa ciy wax ndax li nga xamante ne si mooy thème astral yi moom damay jàpp ka ne léegi ñi koy wax bari na te en général li ci ëpp solo si bariwul pour man li ci ëpp solo mooy jafe-jafe yi ak solution yi nit ki ñëw ci waaye alaa kulli xaal ñenn ñi dañ koy xaar comme ni ma koy defee ci ñenn ñi kon du ñàkk ma ñëw ci tuuti bélier nag moom du ma ci xóotal de trop ndax gaa bokkuma fa mais xëy na buñ ci waxee dañuy jàpp ne xëy na xaw nañ leen a faral wala dara waaye alaa kulli xaal dañ ko considérer comme signe bi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a santi ñoom ñoo gën a baax ndax ñoom dañu am li nga xamante ne si mooy xol bu yaatu comme ni nga xamante ne si noonu lañ koy waxee dañuy am mbégte bu baax a baax pour dimbali nit pour mbiram taxaw waaye alaa kulli xaal noonu la ñuy xaw a amee jafe-jafe pour seen mbiri bopp loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom lu ñu ràññee la ci ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci li nga xamante ne si mooy bidiwu bélier aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy am personnalité dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy am jàmbaar naka noonu it dañuy am esprit yoo xamante ne si yu yaatu la maanaam ñu xaw a màñ ñoo xamante ne si dañuy màcc ci wàllu xel voilà wàllu créer ay mbir taxawal ay projet ak yeneen yi nga xamante ne si moom moo ci aju aussi loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu ràññee la ci ñoom aussi ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bélier aussi dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy bëgg toujours atteindre seen ay objectifs lu mu metti rek dañuy ak lu ñu amam gàllankoor toujours du ñu bàyyi du ñu décourager aussi naka noonu it comme ni ñu ko xamee dafa nekk bidiw boo xamante ne si bidiwu leader la ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw toujours leadership bi nga xamante ne si moom la am ci wàllu liggéey toujours daf koy bëgg di wane toujours dafay nekk koo xamante ne si du bàyyi comme ni ñu koy waxee dafay dem ba jeex maanaam vrai leader moom dafa taxaw ci li nga xamante ne si moom mooy bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu bélier
bokk na ci li nga xamante ne si it dañ koy ràññee ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci wàllu bélier maanaam ñu fexe ba convaincre nit ba mu ànd ak ñoom ci seen bëgg-bëgg wala mu gëm li nga xamante ne si moom la ñu gëm loolu moom dafa nekk loo xamante ne si suñu borom dafa leen ci may loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa gën a ràññeeku ci ñoom bu baax a baax. bokk na ci li nga xamante ne si it dafa nekk loo xam ne dafa négatif ci ñoom maanaam loo xamante ne si jàpp nañ ne gënul ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiw xamlu dafa loolu ci tabian naar yu yëpp la léeg-léeg dafay yomb ñu nekk ñoo xamante ne si dañuy gaaw a mer te it léeg-léeg li ci ëpp bu ñu meree du ñu mën di contrôler seen biir loolu moo tax léeg-léeg ci wàllu relation ci wàllu sëy dafay nekk loo xamante ne si dafay jafe la léeg-léeg li ci ëpp ci ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci wàllu bélier muy góor muy jigéen voilà dugg ci sëy génnaat ci dafay nekk loo xamante ne si lu leen di yomb lay doon. ci wàllu wërsëg it dañuy wax ne bokk na ci bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a taxaw ci wàllu wërsëg ci wàllu am-am képp koo xamante ne si da nga ci taxaw suñ borom mën na leen dimbali nga nekk koo xamante ne si ku am ngay doon ci wàllu wërsëg waaye tamit léeg-léeg bidiw wërsëgu bélier dañuy wax ne bokk na ci wërsëg yi nga xamante ne si moom moo gën a jafe nit ki mën koo jariñoo ndax dafa nekk tabian boo xamante ne si tabian naari yu la mais kawaaki bu sayaara bi nga xamante ne si moom moo fay nekk dafa nekk li nga xamante ne si moom mooy mirrix loolu moo tax ki nga xamante ne si dafa taxaw léeg-léeg mbiru jinne mbiru sayaatin li mu koy yàqal dafa nekk loo xamante ne si lu baree bari lay doon loolu moo tax léeg-léeg pour mu atteindre ay objectif am ci wàllu am-am boo moytuwut dina def ay sacrifice yu baree bari doog a àgg fi nga doog a ay sacrifice yu baree bari doog a àgg fi nga xamante ne si foofu la bëgg a dem te loolu bu ma ñëwee ci sarax yi dinaa si joxe yoo xamante ne si dañu leen dimbali incha allah te it ñoom bidiw bi bokk na ci bidiw yi nga xamante ne si bidiwu xamlu la comme ni ñu koy waxee bidiw bu ruus la bokk na ci bidiw yi nga xamante ne si dafa bëgg deret te alaa kulli xaalin li ëpp si ñoom da ngay gis que ne nit ñi dañ leen di faral di tuur li ëpp si ñoom da ngay gis ne nit ñi dañ leen di faral di tere ñuy tuur deret te bokk na ci bidiw bi nga xamante ne si moom ku ci taxaw alaa kulli xaalin boo dul tuur deret lu baree bari pour nga dem dana nekk loo xamante ne si lu jafe la nga taxawal dara mu yàqu wala boog nga jàng ba pare doo am liggéey wala boog nga am xam-xam yu baree bari ñëpp soxla ko te yow doo ko mën a jariñoo loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu leen di sonal la loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñuy ràññeeku la ci ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiw bi comme ni ñu ko waxee bidiw la boo xamante ne si bu baax la bu bëri sens la waaye daal dafay mel ne li ci ëpp dimbali ñeneen ñi moo leen di gën a yomb pour ñoom ñu mën a dimbali seen bopp dëgg-dëgg. ci wàllu sarax nag comme ni ñu ko xamee ci ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci bidiwu bélier muy bidiwu xamlu sarax bi nga xamante ne si moom mooy seen saraxu cosaan moom gàtt la gàtt nag léeg-léeg dafay taxaw ci xar léeg-léeg mu taxaw ci xaru benn melo bu weex léeg-léeg mu taxaw ci li nga xamante ne si mooy bëy en tout cas bëyu benn melo bu ñuul bu fekkente ne si sayaatin yi dañ leen a song léeg-léeg dina nekk seen sarax alaa kulli xaalin naka noonu it léeg-léeg ñu génne yére saraxe ko loolu bokk na ci li nga xamante ne si seeni sarax la te lu baax a baax la ci ñoom waaye tamit léeg-léeg seeni sarax dafay dem ba léeg-léeg saraxu nag sax di faral di ñëw si ñoom comme li ma koy waxee bidiw la boo xamante ne si dafa bëgg sarax rawatina sarax yi nga xamante ne si dafa laal deret période bi nga xamante ne si ci lañ nekk tamit képp koo xamante ne si bëgg nga say mbir jëm ci kanam rawatina période bi nga xamante ne si dinañ dugg ci suxrata bi incha allah sarax yooyu boo ko dee def lépp luy sarax boo xamante ne si dafa jëm ci tour deret suñu borom dina la yëkkati say mbir bu baax a baax waaye nag comme li may wax ci sarax yi moom sarax la yoo xamante ne si saraxu cosaan la alaa kulli xaalis képp koo xamante ne si yaa ngi koy def mën naa la jëriñ waaye nag nit ki pour mu xam sarax yi nga xamante ne si moom mooy dox ci moom dëgg-dëgg période bu nekk ndax sarax dafa bokk ci li nga xamante ne si dafa bëri njëriñ waaye dafa bokk ci li nga xamante ne si dafay changé nga dem ci ki nga xamante ne si xam na wàllu bidiw mu xoolal la sa bidiw wax la sarax bi nga xamante ne si moom mooy dox ci yow jamono jooju nga def ko loolu bokk na ci li nga xamante ne si mooy li ëpp solo ci nit ki alaa kulli xaalis kon ñu ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy wàllu sëy ak wàllu relation ci bidiwu xamlu yan bidiw mooy yi nga xamante ne si moom la war a àndal yan bidiw mooy yi nga xamante ne si ñoo gën ci ñoom incha allah ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu bu fekkente ne si dafa bëgg a taxaw ci ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiwu xamlu bu fekkente ne si dafay ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu jaddiyu mooy bidiwu capricorne tamit am 3 bi la tamit am suuf la seen diggante dafay nekk rek 35% nag mënees na cee sëy waaye nag nekk na bokk na ci diggante yi nga xamante ne si dafa xaw a tuuti maanaam njaboot mën na ci bañ a am
naka noonu it mbiru jinne mbiru seytaane li muy yàq ci diggante boobu mën nay nekk loo xamante ne si lu bari la ala kulli xaalin bu fekkente ne si ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu muy bélier dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu dalu muy verseau diggante boobu baax na à 85% li nga xamante ne si moom lañ fay séntu yëpp mën nañ ko am incha allah bu fekkente ne si ki taxaw ci bidiwu xamlu muy bélier dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Hut muy bidiwu poisson diggante boobu it dese naa ànd presque 25% la mais 25% moom lu ñu mën a saafara la incha allah bu fekkente ne si ki taxaw ci bidiwu xamlu dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu muy bélier comme moom diggante boobu ànd na à 50% mais dafay nekk diggante boo xamante ne si xaalib ak maxlub mën na si ñàkk parce que dañuy nekk ñaar ñoo xamante ne si li ci ëpp dañuy tolloo ci wàllu daraja loolu moo tax léeg-léeg xëccoo bi dafay xaw a bari xëy na ki ëpp sens ci wàllu xaalibal maxlub moom mooy faral di noot ci diggante boobu mais ala kulli haal nekk na diggante boo xamante ne si bu baax la macha allah ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu sawru mooy tóoro diggante boobu day xaw a des donte ka tabixa suuf la ak tabixa sawara waaye diggante boobu mën nañ ne dafay nekk rek li nga xamante ne si mooy 20% versus 20% nag bokk na ci li nga xamante ne si dañ koy moytu ci wàllu sëy ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu it bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu jawza dañuy wax ne diggante boobu it dafay xaw a équilibré tuuti 50% lay doon 50% tamit baax na macha allah naka noonu it bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu sartaan foofu dafay am li nga xamante ne si mooy 50% mu nekk diggante boo xamante ne si baax na fii it yaa ngi seetlu ka ne ki taxaw ci bidiwu xamlu muy bidiwu bélier tabixa naari yu la tabixa bi tabixa sawara la ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiwu sartaan tabixam nekk tabixa ndox te gis nga diggante bi mën naa baax ba 50% te 50% ci wàllu sëy lu baax la kon gis nga ne ñi nga xamante ne si dañuy wax ne tabixa ndox ak tabixa sawara ànduñ du fépp la ñuy bañ a ànde mais am na foo xamante ne si buñ fa ànde équilibre mën na am ci diggante bi te sëy boobu mën na nekk loo xamante ne si lu baax la te lii bokk na ci naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu muy bidiwu bélier bu fekkente ne si dafa ànd ak ki nga xamante ne si dafay ànd ak ki nga xamante ne si dafa yor tabixa bi nga xamante ne si ki nga xamante ne si dafa yor bidiwu asad muy bidiwu lion dañuy wax ne diggante boobu moom baaxul à 15% la 15% nag dafa nekk diggante boo xamante ne si dafa tuuti parce que gis nga dafa nekk ñaari bidiw yoo xamante ne si ay bidiwu leader lañ asad bi dafa tàng tamit naar yu la am te bokk na ci naar yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a tàng xamlu bi nekk bélier moom it tamit naar yu la am waaw moom it bokk ci yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a tàng loolu moo tax léeg-léeg seen sëy pour mu dem dafay nekk loo xamante ne si lu jafe la lu bari gàllankoor la ñoom ñaar ñëpp ñaari sawara lañ waxuma ñaari sawara àndul ñaari sawara léeg-léeg mën na gën comme ni may ñëwee ci xawsu bi muy sagittaire bi bu ànd ak bélier bi ni ma siy ñëwee ci kanam waaye ñaari sawara yi sawara bi nga xamante ne si dafa ànd ak asad ak sawara bi nga xamante ne si dafa ànd ak xam lu muy bélier diggante boobu lu ñuy moytandiku loola incha allah naka noonu it bu fekkente ne si ki nga xamante ne si dafa nekk bidiwu xamlu muy bidiwu bélier dafa bëgg ànd ak ki nga xamante ne si dafa am bidiwu xasraaw muy bidiwu sunbu la nga xamante ne si tabiam dafa nekk tabiam suuf dañuy wax ne diggante boobu presque moom it 25% la léeg-léeg bokk na ci jafe-jafe yi léeg-léeg yenn tabiam suuf yi ak yenn tabiam li nga xamante ne si mooy safara yi léeg-léeg mu xaw a compliqué aussi loolu moo tax diggante boobu dafay nekk diggante boo xamante ne si dafay xaw a des aussi naka noonu nit ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu misaan muy bidiwu balance diggante boobu ànd na à 85% mu nekk diggante boo xamante ne si bu am solo la macha allah mën na nekk yokkute ci ñaar ñëpp rawatina ci ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiwu bélier bi ci boppam naka noonu it bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xaqarab muy bidiwu scorpion moom it gis nga 20% la diggante ndox la ak sawara fii nag diggante ndox ak sawara ci ñaari bidiw yi dafa bokk ci li nga xamante ne si dañ koy moytu donte ko ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk kawaake bu sayaara bi nga xamante ne si moom mooy dox ci yow merriix la loolu moo tax bu ñu àndee parce que moom it li yàqu ci ñoom moo ëpp li nga xamante ne si moom mooy defar kon diggante boobu it lu ñuy moytu loola incha allah naka noonu nit ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu muy bélier bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xawsu muy bidiwu sagittaire foofu it dafay baax à 95% kon ñi nga xamante ne si ñoo leen gën a jig ci wàllu sëy mooy li nga xamante ne si mooy xawsu muy bidiwu sagittaire gis nga ne kon bidiw yi ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi amee li nga xamante ne si mooy tabian sawara kon ñaari sawara fii
ci xawsu ak bélier ànd na waaye tamit xawsu ak asad ñaari sawara la ba tey waaye tamit bélier ak asad ñaari sawara la ba tey waaye da ngay gis que ne ñaari sawara la yoo xamante ne si àndul mu nekk loo xamante ne si lu jara bàyyi xel incha allah waaye comme ni ma koy waxee nga xamante ne si dafa dugg ci sëy ba pare donte que sëy bi am na jafe-jafe mu xool gis ne biddiw yi nekk nañ yoo xamante ne si compatible aussi bu mu neex mu bàyyi biddiw bi nekk na loo xamante ne si xëy na ànduñ xaw na am jafe-jafe bu mu bàyyi incha allah bu ci ñaan loo rek suñ borom mën na ko ci defal tawfeex am na ay secret yu bare bari yoo xamante ne si mën nañ ko ci bind lu ci mel ne ay haatika ak yeneen yoo xamante ne si li nga xamante ne si moom moo manqué woon ci diggante yooyu ci wàllu rawhaniya boo ko jëfandikoo suñ borom mën na la dimbali parce que yenn yi ñàkk ànd yi ci wàllu tabixa yi li ci ëpp boo jëfandikoo xaalib ak maxluub yenn yi mën nga koo réparé waat am na yoo xamante ne si nag réparé ko dana nekk loo xamante ne si lu jafele ala kulli xaalin barakallah bu ko defee ma ñëw ci ñi nga xamante ne si ñoo taxaw ci biddiwu bélier ñoom bu ñuy wut xeeru jaaro ak xeer yi nga xamante ne si ñoom ñoo ànd ak ñoom loolu bokk na ci li nga xamante ne si moo gën a soxal nit ñi ci suñu wàllu waxtaan li ci ëpp mooy li ñu leen di laaj ñoom bu ñuy wut xeeru jaaro mën nañu tànn xeer yi nga xamante ne si mooy améthyste moo nekk nii mu nekk xeer boo xamante ne si xeeru violet lay doon voilà mu bokk ci xeer yi nga xamante ne si am na solo ndax moom dina dox ci wàllu kaaraange dina dox ci li nga xamante ne si moom mooy wàllu wërsëg naka noonu it xeer bi nga xamante ne si mooy citrine xeer bu son lay doon comme ça mu bokk ci xeer yi nga xamante ne si moom it am na solo ci wàllu wërsëg waaye bariwul li nga xamante ne si mooy wàllu kaaraange moo tax léeg-léeg ñi nga xamante ne si ñoo koy jëfandikoo parfois du faral di ñàkk ñuy takk ñaari jaaro wala dara wala ñuy jëfandikoo yeneen yi ci wàllu wërsëg ndax moom bayre bi bari na torop naka noonu it xeer bi nga xamante ne si mooy cristal de rose comme niñ ko gisee mooy bi nga xamante ne si moom laa faral di yor dinaa ko faral di waxtaane léeg-léeg ndax dafa bokk ci xeer yi nga xamante ne si dafa bari énergie dafa bari doole dafa bari njariñ te it moom la ñuy jëfandikoo pour mën a charger yeneen xeer yi aussi naka noonu it bari waa na yeneen xeer yoo xamante ne si mën nañ ko tàkk lu ci mel ne grenada awuma ko naka noonu it japs mu nekk xeer boo xamante ne si bu am solo la wala it japs bi nga xamante ne si dafa ruus moom it seen xeeru kaaraange la te léeg-léegi li ma xam sax ci ñi nga xamante ne si ñoo nekk bi di xamlu léeg-léeg ñi ci ëpp dañ leen di faral di moytuloo couleur yu ruus yi mais japs bi nga xamante ne si bu ruus la xeer lay doon boo xamante ne si bu baax a baax la si ñoom naka noonu it safir wala yeneen xeer yi bokk na ci xeer yi nga xamante ne si baax na ci ñoom incha allah kon loolu lañ leen indiloon tey muy waxtaan bu gàtt boo xamante ne si bëggoon nañ ko def ak yéen ci biddiwu xamlu muy biddiwu bélier mu bokk ci biddiw yi nga xamante ne si yu ñuy gën a bàyyi xel la macha allah maa ngi seeti si waaye anniversaire ñi nga xamante ne si ci la ñu bokk incha allah maa ngi leen di jaajëfal dig daje bari yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ñi nga xamante ne si dañ doon laaj garabu kàttan bi di jàmbaar nag garab bi amaan na man ngeen a def seen commande ñu yónnee leen ko fépp fu ngeen mën di nekk si àdduna bi incha allah Sifa jàmbaar nag garabu kàttan la boo xamante ne si da nga koy jël léegi nga gis résultat bi léegi amul benn garab boo xamante ne si mel na comme moom ci wàllu efficacité te itam 100% bio la amul xas amul ren liquide la boo xamante ne si da nga koy jëfandikoo nga gis sa bopp léegi naka noonu it yeneen traitement yi nga xamante ne si dañ koy def ci wàllu kàttan yooyu yëpp disponible na mën ngeen ñu woo incha allah bu ko defee ñu yónnee leen ko fépp foo xamante ne si mën ngeen fa nekk